mooy kenn ku mën nga ko jalaal Allah sallallahu alayhi wa sallam di bëgg kan leen ci maanaa wa kon kana maanaa di jalaal Allah ko ñu ci kan ko maanaa ma ko wa so ko ñu so e maanaa di nak di maanaa di jalaal Allah mo ko dem ko kan kana maanaa ya da ko ñu mooy jalaal Allah sallallahu alayhi wa sallam Sallallahu alaihi wasallam
لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نجي الله سبحانه وتعالى بلان بأندر مجد كبر المولو كبر المولو ورغم سبابه ورجاء من أسير بمولو نجي الله سبحانه وتعالى يدوم الحمد لله رب العالمين يدوكم ودي كيدي لا يسلم من كلا كيدي يتولي كالاتو pertenente alhamdulillah rabbil alamin wa inna qawmi min al-jannah min al-jannah wa ilayhi barke maju alhamdulillah rabbil alamin yalla mo dum halano tawano bebe kono stori no di dum nyane tawa be do hande be dum nam to ide sababu de pertenente ko di tudde jamme kono non ne kadi kala tawo e jango kono pastor ko dum ko don kala e do kan perché ni era dum hande ne naftoro kadi ko don kan be kan wande la waye de Allah subhanahu wa ta'ala eno fodde yekirde e yetti mo tan e fodde meɗen en mbi alhamdulillahi rabbil alamin e ñaagimamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e jurumɗeeru makko e moƴƴere makko e ɓural makko eɗen ñaagimo yo yoɓan ceerno men e seereɓe muɗum moƴƴere jogdi moƴƴirde o haanide ɓene makko ɓe jaari rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e barkeji jokkorde gonɗe hakkude meɗen e makko suñu sëriñ Ceerno Ibn Omar Ceerno si ndigalu Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee na ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu defal mbaax bii ci ngëneelam ak ci yërmandeem mu jaaral sabab bi nag ci Ceerno Cheikh Alxaaji Muhammad ibn Saïd radiyallahu taala anhu ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian sant nañu yàlla mi nga xam ne moo ñu defal mbaax yii ba ko mu yombalal ñu dégg kàddu yii ñu fi dégg ci moom Ceerno radiyallahu taala anhu doonte sax dégg ñu kàddu yi fa ñu nekk ñoom kàddu yi fa yàlla waaye nag comme suñu xol yi naka fekkoonte ne cofeel ak mbëggeel moo ci nekk ak ngëm-ngëm ak pas-pas moo tax xol yi jëriñoo nañ wax ji am nañ barke wax bu nekk suñu yëg na li ko wax bi njëriñ yëg na tam barke bi nga xam ne wax ji indil na ko ci xolam doonte nag am na loo xam ne sax suñuy xel mënu koo déggali fa ñu ko waxee nee na alhamdulillahi rabbil alamina wax ji ci jamono bañ ko waxee woon ña nga xam ne ñoo teewe woon bés boobu lañu amoon ci wax ji ci ay njëriñ ak ci barke ak ci mbaax ak ci yiw ñun tam alhamdulillahi rabbil alamina bi ñu ko dëkkloo tey am nañ ci loolu naka noonu te bu ëllëg ñi nar a teewe itam suñu leen tegalee wax ji tam suñ ko déggee ñoom tam dinañ ci am la fekke woon wax ji lañ ca amoon nee na lii nag mooy mayu yàlla ci kaw mayu yàlla ñu koy sante yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla mi nga xam ne moo ñu mayee nii moo ñu defalee nii kon nag ñu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla fayal Ceerno moom ak ay sëriñam fayoo bu baax ba nga xam ne moom la leen yellaloo ca moom
yàlla nañu yàlla defal noonu yàlla fay leen yiw ak mbaax ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke jokkuwaay yi nga xam ne ñoo nekk suñu diggante ak Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. caggal ngol jettugol Allah subhanahu wa ta'ala caggal ngol jettugol Allah subhanahu wa ta'ala ko wiide yo en ɓeydo tiinade e gonal meɗen e nokku hen tinnoɗen e rentade eɗen gandi no gonirɗen ɗo jettode wodani Allah ñalam jamma hanki o ko joni ko eɗen gandi ko niwyi Allah mawɗo ko niwyi Allah mawɗo alhamdulillahi rabbil alamina darnoɓe ɗum ɓe darima hen ha Allah waɗi niwyi ha Allah waɗi sibira Allah waɗi niwyi kon wonande tiinoɗen ndentoɗen ko poɗɗen rentade ko wata weltu ko won hen ha woda ɗo yetti ko gonga hoddiro Allah hayata enen fo eɗen gandi mum kono so tawi weltinare ala hen toppitagol woni hen newuya Allah ina woodi en ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗ nden kaɓe sutora kono enene noon ɓeydoɗen e rentade ɓeydoɗen e rentade ɓeydoɗen e rentade dille dillooje bange funnaage ɗe inno ɗon gacce dille ɗe neɗon enen wonɓe toon sukooɓe walla haalooɓe ko ɗum waawi wonde fof dille ɗe neeɗen nden dille ɗe neeɗen koye bagguwanaa julɓe fof ina kettii naftoraade ko haaletee ɗo ko e barkinoraade ko haaletee ɗo ko ɗum noon yo neɗɗo reenko e nder ɗum ɗon wiide ina jillina ɓerɗe julɓe heɗotooɓe ɓeen ɗum noon ndeeƴen dille dillooje ɗon ɗe ko ɗe mbaawi wonde fof ndeeƴon ndeeƴee no feewi mbatten hakkillaaji no moƴƴi ngannden kadi ko gonɗen e muɗum ko ndeeƴen no feewi mbatten hakkillaaji ceerno neena alhamdulillahi rabbil alamina neena min ñi soññu nag ñi dénku nan yokka moytatimu nan yokka moytatimu bu baax a baax a baax xam nañ li fi xew biir ci guddi amaana sax am na ñoo xam ne yëpp ñu ko waaye am na xew-xew bi xew démb yombal yàlla rek ak kaaraangeem ak suturaan moo tax ba xew-xew bi amee jagaa ba nga xam ne moom la waroon a am def ko loolu nag dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu moytu sàggaliku nañ moytandiku bu baax a baax bañ a sàggane ndogalu yàlla moom kenn mënu koo daw waaye nit ki nag na moytu sàggaliku kon nag dañ farlu bu baax a baax moytandiku lépp loo xam ne war nañ koo moytandiku bañ a sàggane bàyyi xel bu baax a baax ci lépp loo xam ne dafay lor wala dafay yàq ñu moytandiku bu baax a baax xam nañ ne ku nekk ci ñun ñi tàmbale Dakar waxoon nañ nañ moytandiku safara bi moytandiku ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon nag nañ gën a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax nit ñi bañ a sàggane bañ a naawu ba leneen la nga xam ne bëgguñu ko dal li kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nañ yokk moytandiku bu baax a baax ene ko enen tan woni e walleede eɗen darta Allah e nelaaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu e moƴƴere ɓeyditinde jettode woodani Allah ko kalana nden ko ɓeydoɗen wattude hen haqqille ɓeydoɗen rentade jogiiɓe habaru nden kam en ɗo ɓeydo wattude hen haqqille e yimɓe ɓe ko gonga neɗɗo arata haaɗo neɗɗo yiɗa wiide ɗum ko feewani neɗɗo arata haaɗo wiya
ɗum ko feewaani kono noon so tawii ɓe tawii neɗɗo ina waɗa ko feewaani yoɓe nganndin ɗum feewaani tawaaɗo ina welsiɗi aɗa foti reende jeygol haysino an tan gooto saka noon ndemonɗaa e nder ngalɗo dental ta tawaama aɗa welsiɗi hondeede ma wonde ka welsindiiɗo ɗum ko ballal julɓe ɓe ɗum ko ballal julɓe ɓe hay gooto yiɗaa wiide neɗɗo a welsindiima kono so tawii joomum welsindiima haa julɓe ɓe nganndi welsidaare mum andineede ɗum welsindiima nde ɗum ko dewal Allah e hoore muɗum tinno ɗen ɓeyɗo ɗen wattude heen haqqille no moƴƴi feewi ɓe wattu heen haqqille no moƴƴi eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wat ndenka yo Allah wat sutura yo Allah wat kisal li jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke Cheikh Ahmad seereede muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nee na tam lii fi wax yëpp de ngir dimbali rek la lii fi wax yëpp de li ñuy soññu ak li ñuy moytandikul ngir dimbali rek la dafa fekkoon te ñun ñëpp ku nekk ci ñun da nga bàyyeeku sa béréb bi nga jóge ñëw fii ngir benn mbir moo di sàkku yàlla ak sàkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sàkku cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak sàkku yiw ak mbaax bi nga xam ne moom la fi yàlla def ku nekk ci ñun loolu moo ko indi fii loolu moo ko jëlee ci bérébam kon nag lépp loo fi dégg ñi la kay wax ngir dimbali la rek ci mbaax boobu nga ñëw sàkku nga am ko amee ko tam ci anam bi nga xam ne moom moo gën a rafet moom moo gën a teey kon nag nañ yokk mooy tañ ko bu baax a baax ñii mooy tañ ko tam sa càggante tam bu baax a baax ña nga xam ne tam ñoom la yàlla taxawal ci wàllu kaaraange ñii aar nit ñi képp koo xam ne tam gis nañ ko muy sàggane kooku tam nañ ko wan nes dafa sàggan nee nag kenn bëggul wax ne nit dangaa sàggan waaye nag soo sàgganee ba sàggan di feeñ ba ku nekk teg ci bëtam yi defaraat la ci càggante woowu xamal la ne dangaa sàggan loolu jaamu yàlla la ci yow ci mbooloo kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ñaan yàlla nag tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla aar yàlla nañu yàlla sutural yàlla nañu yàlla yokkal kaaraange yàlla nañu yàlla muccal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke alquran al-azim ak ci barke Ceerno ak ay sëriñ ridwanullahi taala alayhim jamian allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam